asalaamaaleykum waa Daara Kennal Yalla kii mooy Seydina Omar Diop Munde waaw tey dafa ñëwoon Kër Massar waaw Omar waxtaan ak gars yi. alhamdulilah ñoo ngi leen di sant bu baax a baax yéen waa Daara Kennal Yalla di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla yokku. amiin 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 yokku ba mu gën a kowe daal. amiin amiin yàlla ñëpp dégg daal. amiin amiin yàlla ñëpp dégloo xel daal bañ a dégloo xol. yàlla aar oustaz ak i njaboot yëpp. amiin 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 mboolem ñi nekk ci daara bi. amiin amiin ñu ñaanal ñi nekk mbooru Dakar ak ñi nekk. waaw Baye Saliou Ndiaye ñu naa la bu baax a baax a baax a baax ak soxna Awa yegg gars yi nekk foofu yëpp bàyyiwuma kenn ku lim juum Omar Seck Sowa Toma ñu ngi leen sant di leen di gërëm bu baax a baax alhamdulilah grand man bi alhamdulilah alhamdulilah tuma ji nga gis ne waa ji nga xam ne moo ko joxe dafa gis daara ci internet bi moom mi woon Angleterre léegi bi ma gisee may détaillé lu mel ni mu jaral ko mu woo ma téléphone ne ma semaine bii di ñëw moom la deful ci réew mi ma def beneen dëkk la maa ngi ñëw Sénégal mais xaw ma fa kenn mais aéroport laay wàcce nekk hôtel dinaa la woo ma ne ko baax na maa ngi lay déglu léegi sëñ Ousseynou moo nekk noonu ndeysaan waaw nee na mu ngi leen nuyu yéen ñëpp waaye fàttewul kenn macha allah voilà Mor Ndiaye Fadia waaw ziar jaajëf jaajëf waaw loolu incha allah waaw léegi fa la dugal xaar ma soxna mi naa moo ko léegi nii boo demee alxuraan moo ci nekk turu yàllaa ngi ci biir nu mu gën a sobee woo rek maanaam noonu lay demee moo nekk lii loo ko doon doyee mënu ma dama ko doon jiital kenn mosu koo fóot gisoo ko nii mënu ma damay solu ko ne dugg fekk maa ngi ko dugal sama biir tuway mënu ma waaye keroog bi ma la dégloo guddi googu nelawuma ma ne ko ah mënu ma damaa dégglu ma mosul a dégg xoolal yëre baa nga nii yëre bi yëpp ay xaatim la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xam nga tari yàq moom mooy tari yàqkat yëpp foofu la ñu nekk ñoom ñooy tas sëy di xabtal gars yi ñuy dem ci kaso yi ñoom ñooy maanaam tey ji am nañu connexion direct seen diggante ak seen borom am na wala loolu moo tax parce que Faatiha mënu fee nekk ba pare nit ñi di torox kooku mënul nekk buntu boobu nag la ñu bëgg a waxtaane tey ci ngoon gi ndax xam ngeen ni bagage yi ñu leen di woon kenn ku nekk ci ñun xam nga ni lii la ñuy wooye ay gàllaaj waaye bu ñu ko xamoon dëgg-dëgg xam kon gàllankoor lañ koy wooye waaye kenn du ko wooye gàllaaj ndax daf lay gàllankoor sa diggante ak sa borom amul benn njëriñ képp ku ko wutal njëriñ am na tegtal yoo xam ne bu ñu la ko joxee rek loo gàtt-gàtt xam-xam